وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي Serigne Abdou Khadre Mbacké mi ngi gane ci àdduna ci guddik aljuma ci atum 1914 ca Daaru Alim ñu gën koo xam ci turu Ndaam doomu Cheikhul Khadim bi ak soxna Aminata Bousso di mbokk ci borom këram Serigne Abdou Khadre ñu koy woowee ilimaani la ko war a nag du leen lu dul jiite bi nga xamante ne si mu ngi ko doon jiite ci jumaay Touba jooje ba tey ay doomam di ko def mu nuroo woon lool ak waajuram bu góor ci jëmm doxalin ba ci sax na ni solo bi mu amee juróom-ñaari at lañ ko yóbbu ci nijaayam ji di Serigne Abdourahmane Lo ngir mu jàngal ko alxuraan ca Gédé mu daal di yeggale njàngum xam-xamam ci wetu Serigne Mbacké Bousso keroog bi Serigne Fallou génnee àdduna ci lañu ko def ilimaan muy jiite Serigne Abdou Khadre nag bokk na ci ñi gën a ràññeeku ci yoon wi mu nekkoon nit ku sedd lool mu toog ci xilaafa gi ci atum 1989 ba 1990 mbir daal di gàtt loolu ndax rek lu toll ci fukki weer ak benn la jot a def ci jal bi daal di wuy ji boroomam mu amoon ay daara yu bari lool ki ko yoroon di doomam bu góor bii di wuyoo ci turu Serigne Modou mu nekkoon ku njabootee ay jigéen lool ndax rek amoon na ci lu toll ci fukki bant ak ñaar yépp di ay soxna Serigne Abdou Khadre nekkoon xaritu ñëpp siiw loolu ci yoonu lislaam ba noppi jàppoon ak ay mbokkam borom Baxdaat la ko waajuram bu góor daan woowee loole lépp di fësal mbëggeel bi nga xamante ne si rek amoon na ko ci moom Serigne Abdou Khadre nekkoon nit ku sedd loolu te daal di dal fonkoon loolu wàllum mbay ba ci jàngum alxuraan mu nekkoon nit ku nga xamante ne si barewul woon wax bi muy génn àdduna ay atam mi ngi tolloon ci juróom-ñaar fukk ak juróom ñu denc ko ca suufu Touba ñuy ñaan rek yàlla tas ñu ci barkeem